tukki boo xamul kañ lay jeex dafa muy yem mën naa bañ a neex ànd ak alxuraan rek a ci baax kaay leen nu ànd ak alxuraan mooy sunu àndandoo. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sallallahu taala wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu yàlla sunu borom azza wa jal dafa wax ba tey di nu leeral lii mu wàccee ci nun lan la alquran mu ni wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika litakuna min almundirin bilisaanin arabiyyin mubin yàlla ni wa innahu la tanzilu rabbil alamin alquran ji tanzilu rabbil alamin ak wàccee la boo xam ne yàllaa ko wàcce loolu tam daf ñuy xamal wàccuwaayu alquran ndax wàccee foo gis wàccee rek kon lu nekkoon ci kaw la ñu wàcce lu nekkoon ca kaw la ñu wàcce la tanzilu rabbil alamin te li ko wàccee li tax mu wàcc mooy yërmande bu yàlla am ci waa kaw suuf yërmande bu ki ci kaw am ci ñi ci waa suuf ñi ci suuf te waxoon nañ ci yeneen aaya yàlla waxoon na ci yeneen aaya ni alxuraan yërmande la qad jaatkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma kon ak wàccee la yàlla wàccee na alquran ngir la ngir yërëm nit ñi ngir gindi leen ngir jubal leen ngir ñu taxe fi dunya wal aaxira la tanzilu rabbil alamin ñu bàyyi xel ki yàlla ki wàccee alquran kan la rabbul alamin ki nga xamante ni kii moom mbindeef yi ki moom mbindeef yi moom àdduna bi li ci nekk moom monde yëpp ak li ci nekk kooku moo wax ji allahu akbar moo koy wax ji màgg na wax ji yëmu rek jenn wax ki ko wax moo dul kenn du moom subhanahu wa taala rabbil alamin la tanzilu rabbil alamin kon jot na sëkk nit ñi jox yitte alxuraan bi bu baax ndax lan wax kim doon mooy seen boroom ñoom ñëpp la tanzilu rabbil alamin nga xam ni yàlla buñ seetloo baat boobu mooy rabbul alamin baat bu bari ci alxuraan bi saar bi ko njëkk fekk mooy faatiha alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin rabbul alamin mooy lan xam ne am na ñu koy tekki naan mooy borom bi mbir waaye dëgg la waaye rabb ci boppam day baat boo xam ni day tekki yar tarbiya rabbul alamin mooy kii yar ay mbindeefam yëmul rek ci moom leen rek moo leen bind moo leen moom rek jeex na déedéet waaye moo leen di taxaw moo leen di yar moo leen di dundal moo leen defal li ñu am moo leen may li ñu yor moo leen ko jox moo leen di doxal moo leen di taxaw ak a toppatoo ak di leen defal ay xéewal waaw yooyu yëpp dugg na ci yaram yàlla nag ab yarub yàlla day mat du yem rek ci yar la ci sa wàllu yaram ngay lekk di naan di noyyi rek yem fa
loolu dong du yar bi dafay yaraale sa ruux sa xol daf koy yar ba mu nekk xol bu rafet xol bu baax yar sa ruux ba muy dund yar sa ruux dundal sa ruux alxuraan nag mooy defar xol mooy dundal ruux ba tax yàlla tudde ko ruux ci boppam alxuraan ci boppam yàlla dafa wax ne ruux la wa kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina loolu la yàlla wax dafa wax ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa wax yu ci yow ak ruux lii ma la jox ak ruux la mooy daf lay dundal dafay dundal xol yi kon day dugg ci yar bi yàlla di yar ay jaamam ci seen wàllu xol ci seen wàllu ruux muy mu wàccee alquran wa innahu la tanzilu rabbil alamin comme ni nga xamante ni doomu aadama aw yaramam li koy dundal mooy li génnee ci suuf sa yaram li koy dundal mooy li génnee ci suuf mooy lekk gi ñam sa xol nag ak sa ruux la koy dundal mooy li bàyyi ko ci kaw li bàyyi ko ci kaw te mooy waxyu alquran ak sunna loolu mooy dundal xol mooy dundal ruux moo tax boo jëfandikoo lii bàyyeekoo ci suuf nga lekk ba sa biir fees nga naan ba maan bi alhamdulilah bul fàtte nag lii dundal sa xol ak sa ruux ak li koy taxee ak lii tax ëllëg boo demee ba faatu nga mën a dund ak taxe ci sa bàmmeel ak ci alaaxira na fekk nag ni xol ba daana dund ruux nga daana dund lam soxla woon ci ab dund daana ko am te mooy alxuraan ji ruux la xayaatul quluub kon alquran bi yàlla ne na la tanzilu rabbil alamin loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax nazala bihi ruuxul amin alquran bi ki ko wàccee te mooy ki ko indi ki yàlla jox mu indi ko kan la ar ruuxul amin gis nga ruux ñëwaat na waxul jibril rek de waaye ar ruuxul amin li tax jibril nekk ar ruux mooy dafa wàccee ruux dafa wàccee ruux moo tax jibril bokk na ci ay turam ar ruux tanazzalul malaaikatu war ruuxu gis nga mooy jibril nazala bihi ruuxul amiinu gis nga wóor moo wàccee alxuraan ji fan la ko wàccee ndax dana ko jox ci sa loxo nga téye ko rek déedéet ala qalbika gis nga ala qalbika foofu la ko wàccee parce que foofu mooy place parce que foofu mooy président cër yi njiitul cër yëpp nga xam ne fu mu jëm fa la cër yi jëm su baaxee lépp baax cër yëpp baax su bonee cër yëpp bon loolu mooy xol foofu la alxuraan def directement pour wàcc foofu allahu akbar téere bee tedd téere bee màgg ndax bu defaree xol lépp defar ala qalbika kon xol mooy barabu alxuraan ci doomu aadama moo tax nañ raxas xol yi bu baax nañ defar xol yi nañ setal xol yi ndaxte alxuraan bi nekk ci mooy ndabal alxuraan moo tax Abdullah ibn Mas'ud waxoon na ko in hadihi alquluba aw'iyatun fa ashghiluha bil quran wala tashghiluha bi ghayri mu ni na ngeen xam ni xol yii seen xol yi dafa nekk ay ndab maanaam ay defukaay kon nag ndab yooyu na ngeen ci def alquran te bu leen ci def lu dul alquran nag ëpp naa def alquran rek mooy yow nga def ko ci sa xol bi fa ashghiluha bil quran wala tashghiluha bil quran wala tashghiluha bi ghayri kon nazala bihi ruuxul amiinu ala qalbika kon xol yi itam nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax ñu génnee lépp loo xam ne ay bon la ay xeeti pas-pas la ay xeeti yàqu-yàqu la ay bànneexi bakkan yu bon la ay mooy yàlla
yëpp ñu génne ko ci seen xol raxas ko ba mu set wecc ndax alxuraan du nekk fu setul fa laab la alxuraan di nekk ala qalbika yàlla ni litakuuna minal mundirin damaa wàccee ci yow alxuraan ngir nga doon koo xam ne da ngay bokk ci ñiy xuppe nga nekk am yonante boo xam ne da ngay xuppe da ngay waar nit ñi da ngay jubbanti nit ñi di leen jàngale nga leeral seen nit ñi kon alxuraan bu ñëwee du yem ci defar la yow donc waaye da ngay doon kuy defaree da ngay defaru ba noppi di defar ñeneen doo yem ci sa bopp rek li yàlla wax moom hudal linnaas yëmul ci kenn wala ñaar waaye ñun ñëpp la yàlla yàlla suñu borom saw yàlla dimbali dafa na toog dafa jubal te jéggal lu te jubal lu ci alxuraan wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillaahi rabbil aalamiin laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa ta'qiluun